bi nee na lu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax sàmm njaboot gi xam ne daañu ko laaj bu ëllëgee te la mu waxal lu delloo mag ñu jukkal xam ne seen melokaan bii ni mu koy waxee ak mu rek liggéey mag ñaar ci yéen rikk waaye kon na ngeen fexe ba yéen itam bu ngeen demee ba wàcc ab liggéey wala ngeen retraité seeni doom wuutu leen ñu dox doxin bii ngeen di dox loolu nag yéen a koy liggéey tey ngeen koy tàmbali rek na ngeen góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax kon loolu mooy dénkaane bi doole ci loolu mi ngi leen di sant nag bu baax a baax dellu si waat nag ci daayira bii tey yeneen jot ak cant rawatina daayira bii nga xam ne moo nekk fii tey ci Kaliyaay yi. nee na di leen sant nag cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yàq ndax nee na yéen day mboolem loo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a dund rek ci biir daayira bi nee doxin bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Amadou Mbacke bëggal Cheikh mu ànd ak Mbacke mi ko fi wuutu doon ca dox di ca soññee moom nii itam bu nekk ci nee na ca ngeen di dox yéen ñëpp nee na ràññee na seen taxawaay ràññee na seen posté kenn ku nekk ci yéen ne ràññil na boppam taxawaay ak posté bam ak doxin wu rafet ci lii waaye nee na nag gannaaw bu ma leen jottalee cant ak ngërëm loolu mu jëme ci yéen mboolem ñu nekk jaay yu Ansar bi fii waxam na ne naa seedeel mbooloo mi ak cant goo xam ne beral na ko Massamba Gueye nii nga xam ne yéen a ko tànn jiital ko seen bopp seen kanam nee na sant na ko gërëm na ko ci aw doxinam ci biir daayira bi ak ñi seqal daayira bi ndax nee na lépp loo xam ne lu mu war a yëg ci lu xew ci yéen ba ngeen ko xamee ak ba ngeen ko xamul nee na fexe na ba moom mi ko war a yëg moom sëriñ bi yëg na ko ci waxtu bi mu ko war a yëg nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ci aw doxinam ci biir daayira bi ak ci biti daayira bi mi ngi koy sant itam ci aw doxinam fii ci biir Sénégal aw ak doxinam ci biir réew mi nee na doxin la woo xam ne itam du gan ci moom ndax nee na ay way juróom yu toppoon Cheikh Moustapha ak yu toppoon Serigne Cheikh kat ñii lañ doon doxe ba bokk nañ ci ñi nga xam ne seen yitte jaral saxal na Serigne Cheikh waxtu moom daan jóg di nenn ci taalibe yi kër baayam bokk na ci barab bii Serigne Cheikh daan jóg di fa dem bii yisaabu yenn ba yisaabu fanaan kon nag nee na bu taxawee taxawaay bii dafay dellu ci li lislaam waxal ne fala xarwa an yaxsul fata axru walid kon nag nee na mi koy sant bu baax a baax di ko seedeel nee na cant kii nga xam ne nag moom la jëme ci yéen daayira Ansar diin di nekk fii ci seen taxawaay ak liñ ci beral seen jëwriñ jii di Samba nee na xam ne la ngeen nekk ba tax mu di leen ko sant yàlla rek a tax ba tax na kon yàlla gis na ko waaye nag yàlla daa wax ne wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis bu la yàlla defalee tiraanga ak loo xam ne kii war la tiraanga la nañ ko waxtaanee ba ñëpp dégg ko te nee na nag moom day gisul tiraanga bu ëpp nag yàlla jox la ak njaboot nga digal leen ñu jaar ca yoon wa nga leen jaaroo pour jëm ci la leen tax a jóg te nee na loolu la gis yéen moo tax mu sant leen jant jii moo taxit mu cant set ci seen jëw ñi ngeen tànnal seen bopp muy cant koo xam ne rek liy waral ne sëñ bi lu ko ñor lool la ñii ñoo ci sama seede démb bi nga xamee ne jóge na Katañaan aksi ñun ñii nga xam ne noo ànd ak moom ci njiitul sëñ Moustapha ma bay jëwriñam fii ak man ak sëñ Moustapha Bassirou Lo mii mun la njëkk a seedeel cant gi am ak limu kenn ku ci taxawaayu daayira waa Kaliyaay kii seedeel nuy cant gi am ci Massamba bi leen jiite nun la ko njëkk a seedeel démb doog maa sant fi leen kanam ne wa bu subaa booy jot ni ndigal bi daal bëgg naa nga leer de féral cant googu bu baax a baax ba ñëpp xam ne doxal naa li ma yàlla digal ci ñoom nuy wax amaat bi ñu ba dara ci fàtte kon nag mi ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp yéen taalibe bi yëpp lii mooy kon kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu